لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarin azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ruuxul adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. te ñaanal jàmm ak tawfiq ak tey siita di ko sàkku ci yéen. Allah muy borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla ñuy boole jàmm ji sax dàkk jun xam ne jàmm la. su ko defee ñu ngi nuyu nag sa ngay góoree ki jigéen ñëpp di jël nuyu bi nag di ko teg ci loxo bal Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasrahu. joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gile ak fu ñuy waay man di dégloo radeelu siyaata yéen nag ci kitaabu sayroul qalbi bi Mustafa al hibbi ila hadrati rabbi ba moolaay Cheikh al Islam Haj Ibrahim Niass. ngi taxawoon ci waxam jum ne wa sayyiduhum laysul kataibi sinwuhu aliyun abu sibtayni sayfi muannadu. wala Cheikh doon wax nag ci ñaaxe ci ñi rango te jël diine yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ngir ñu am ak texe comme ni nga xam ne ñu jiitu woon amee noonu ko ak texe dale ci seen njiit la di Abubakar ni Siddiq ak miracle bu mag ba Sidina Omar borom ñaari leere Sidina Ousmane ni ki noonu seen sang ba tamit sangi arab yi di gaynde xarekat yi dama bàyyi tax ba Sidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu bàyyi ñaari set ya mu ne ni ki noonu wa Hamzatu ak Hamza wala Abbas ak Abbas askuru daa tudd nag Jaxfar wa shaabaha niroona ab xennaas yi ki gën a rafet ci nit ñi faqrun ak puukaru musanadun ba di baam wéeru waay mu ne ni ki noonu Hamza ak Abbas noonu leen ameyoon ak texe daa tudd it Jaxfar mi nga xam ne yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waxoon na caa xam ne ko dëgg-dëgg niru nga sama bind ak sama jikko mais loolu nag puukaru la goo xam ne dëgg-dëgg bu am sanad la. ilayka jëm na ci yow nag rasulallah yonent Yàlla hibbun soppe wa qaadimun ak liggéeykat bëkk nekk yoroomu mi ngi sàkko nag ridal baari ngir mandil aji bind ji wa yaxludu ak béyl fi xuldi ci aljanaay xuldi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam jëm na ci yow nag ma ko jëm ci yow mu nekk na ab soppe ab liggéeykat boo xam ne kat daa sàkku nag ngir mandil aji bind ji ak béyl ci aljana alayka na nekk ci yow nag salaamun sëlmal wa wata fekk mi ngi ànd ak salaatu ga julli ga min ni te jógee ci man wa inna nii naka man nag ala jaww yi maa ngi ci kaw jaww ji fi tey yaa tihaamata ci àllab tetti nga ne tihaama unsidu maa ngay jooru maa ngay sadd ay wéy man yàlla nekk ci yow nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam julleeg sëlmal jógee koo ci man nag maa ngi nii ci kaw jaww ji ci àllab tetti nga nag tihaamatu tur la ci tëri màkka yi maa ngi jooro maa ngi sadd u jëm ji mu maa ngi ngun-nguni mooy wax joo xam ne kenn déggu ko fil ajwaa ci wàll yi tawaran léeg-léeg wa taaratan léeg-léeg utu jaabu ma aji dagg ma waa mi xàlli mandi ngi fët-fëdun xàll suma fët-fëdun topp ak xàll ma ne maa ngi ngun-nguni nag ci jaww ji rek léeg-léeg nag ma daldi dagg mandi ngi xàlli mandi ngi xàll topp xàll noo tax mu ne ujjam ji mu maa ngi ngun-nguni fil ajwaay ci jaww yi te waran léeg-léeg wa taaratan ay jamono tu jaabu ma dagg nag ma waa mi xàlli mandi ngi fët-fëdun ak xàll suma fët-fëdun topp ak xàll ala lay këli ci kawi jëmm nag bari ma nga yett nag bara jéeri ji wa aninuhu fekk na booba kat ay jooyam wala ay riitam aninul xisaari mi ngi mel ni jooy gélam ak jur aw la kal bërq wala mu ngi mel ni sax melax yar xudu boo xam ne daa riit
mu ne fekk ne booba kat mu ngi ci kaw jëmm xëy na oto la nga yett jéeri ja fekk ne booba kat mu ngay riir comme di jooy comme jooy gëlëm ak jur wala sax mu mel ni ak melax comme na mi raaye noonee maratu mu ne romb naa bi badrin ci badar bi xalibi ca teen ba tadakkuran ngir ak fàttaliku li qaa'idinaa ñeel suñ jiit ala ak aji yëkkatiku il muqafaa kadikun xancu ku am jëddu ak gën a tedd ma ne maa ngi nii nag romb naa badar romb teeni badar foofu dina amee yoon xasatul badar kubra xaso bi njëkk diggante musrikiin yaak jullit ñi nekk xare boo xam ne moo teqale diggante dëgg ak nar yàlla daal di dimbale yonent yàlla mat alayhi salaatu wassalaam dimbal goo xam ne gu feeñ la laqad nadarakum allahu bil badarin wa antum azilatun fattaqullah laallakum tashkurun yàlla dimbale na leen ca badar te booba fekk nag ba mu leen di dimbalee ci badar booba ñu néewoon doole ngeen bariwu leen hoon 313 ngeen amoon ci ay soldaar seen gàndaay bariwutoon jullit yi ñoom xéeféer si ñoom seen kuréel bari woon na parce que matoon na junne dikkat leen ànd ak seeni ngàndaay yu mat sëkk ak seeni armée bu am doole bindikkee nag yàlla dimbale leen dimbale guréy googa ngeen nërmel leen seenaw tagg jëkkut sa kaw arab yi ñépp di waxtaani seen mbir loolu ndimbalal yàlla la bàyyi mu ne maa ngi romb badar googu nag romb teen yooyu nga xam ne ci leen denc ci leen suuloon seen ponkali yéeféer sa kon li tax nag ma romb badar xalib badar ak teene mu ne kanaa ngir fàttaliku kan aji jiite suñ nga xam ne moo ñu jiite wa qaidul umma ba ki gën a yëkkati ko kat di kon xenc njubam te gën a tedd te mooy yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam ayes mahu mada daa may sawaaqi aji ommat sama te mooy safoor bi fa addunu ma jege nag mu aatiban mi aji yeddi li ahli xalibi ñeel ñooñ teen ba al kaafirina xéeféer sa unaddi du ma yeddeef leen ma ŋàññi leen rek mu ne waaye ndax safoor bi daama may dikat bi nee na safoor bi kat saalihu la wala aliyu la alaa yàlla tin lu ci mën a am mooy ndax safoor bi daal daama may rek ma daal di jege nag teen ba daal di yedd gaaña ñooñ teen ba mooy yéeféer sa nga xam ne sa leen suul ma yeddi leen comme ni ko yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam defee woon ñëw tiim leen kenn ku nekk ma xoola saw tur ma waaw ñu ndee li ñu yàlla digoon jot ngeen ci ma yéen li ngeen yàlla digoon ndax jot ngeen ci gaañu ne ko ma ñax ñoom dineen dégg mu ne waaw ma gënul leen a dégg li may wax wante ñoom kat danoo mënta tontu wante duñ tontu daal ma ne bu ma jegee daal teen boobu wa asaluhum ma laaj leen maa daal laqu ana lan leen dajee nag ina yee joo waxtoo nga xam ne yëngat ne nag almuqafaaka di kon xancukki bi jay sin ci armée dara boo xam ne tàggat neen ko wa jënnadu te préparé ko ma ne bu ma jegee daal kon daa leen laaj de ama waaw yéen lan ngeen dajee nag bi nga xamee ne yëngat ngeen yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne moom leen xencu ak njubam dikkal ko ci armée ba nga xam ne tàggat ngeen ko préparé ngeen ko ba ngeen dikkee nag lan ngeen dajeet biddiw bëccëg ngeen gis de ñoom ñëpp a ñàlli ñu ci bëri ñi rey ci ñoom abu jahlin al atik aji dëng ja walidun walid wa sheybatun ak sheyba kadhalika noonu utba isqaladuhum ba ràngaleef leen wa awfadu te dajaloo niki noonu kon de daa laaj abu jahlin mu dëng ma niki noonu walid ak sheyba utbatu gaa ñi ñëpp ñu ngi leen denc ca badar te teen yooyee fa leen suraxal bu ma dajee daa leen xoo nag bu ma jegee teen yooyee daa leen laaj de lan leen dajee ban dajee yonent Yàlla mat alayhi salaatu wassalaam
mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw ni fi li ci defee ci yàlla lépp loo xam ne njumti la ci ñu baal ñu jubanti ñu xam ne mu ngi jógee ko ci jàmm fasaad bu xeebu gàtt lu mu xam doon jéem a fiir waxu sanga Mawlaay Cheikh al-Islam Haj Ibrahima Niass seen mbokk la seen salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kulli ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi